jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes toujours mbégte lay nekk ci ñun kon ni ko Omar Dakar Live bëggee ñu leen toppal li nga xamante ni moom mooy information ak actualité tey nag mu nekk bés bu sell tey mu nekk bés bu tiis aussi ndax ku xam histoire tam xarit xam ni comme ñun suñu aloo guddul ñoom Ibrahima yi nga xamante ni ñoom ñooñu fi nekk tey buñ teewoon micro bi dinañu ko gën a yaatalal waaye bés bu tiis la woon bés la boo xamante ni àdduna da koy xaar rawatina jullit yi ñu ciy ndokkeel suñu xalif généraux yi nga xam ñoom ñoo fi nekk di ñaan yàlla suñu borom gën leen fi bàyyi ñoom ñi nga xam ñoom ñoo nànk Sénégal waaye di ci teg nga xamante ni moom mooy suñu njiitum réew ak l'ensemble du gouvernement ñoom it ñu leen di baalu ak bu baax ci at mu bees mi nga xamante ni moom la ñu nekk ndax moom mooy atum jullit yi yàlla nañu bokk ci at mi nga xamante ni moom moo jëm déwén incha allah ñu leen di jégaluwaat bu baax ci bu fekkee mos nañu wax mbaa ñu comporté woo noo xamante ni nekkul woon suñu cër ñu ngi koy tuub te xam ni xemmeemteef du woon loolu lu dul waxtaan ak yéen indil leen li nga xamante ni moom moo gënoon leer ci information bi ñuy jégaluwaat ñëpp ci bu fekkee mos nañu def loolu. waaye kii nga xamante ni moom la ñu jàkkaar loolu moom it duñ leen ko présenté ndax miin ngeen ko suñuy plateforme heure bu actualité amee rek dañuy ñëw dégg ko micro moom it mu wax ñu xam-xamam ak gis-gisam ci li nga xamante ni moom it ñu koy baalu ak tey ci koor gi nga xamante ni sax wóor na ko tey moom. tey daa waroo. waruma de. moom it ñu koy baalu ak bu baax di ko bàyyi saafonte nga xam ne ñoo koy dal ndax yow xawli si yaa amee ak jaay de waaw salaamaaleykum nag dañuy waxtaan tuuti xam nga nit du nax boppam wóoruma sérieusement dëgg neex yàlla wóoruma te samay jullit laa te doomu jullit laa te weeru seen la nga xam ne su ma dee yéen ba ngeen ma ciy laaj ba ngeen ma nga xam ne diine changé na man weeru asura da ngeen war a jël usaas ci jàng jël jànkatu alxuraan yi ngeen may laaj yéen ñëw jël seen délégation di ma laaj ci bisu asura nga xam ne nag àddina bi changé na nag lu ma xam ci asura tam xarit laa ko xamee jàpp sama ñaam xaw ma ci asura dara tey yéen da ngeen waroon yéen ñëpp mobilisé wu dem kër usaas yi ñi jàng alxuraan ñi xam alxuraan ñi xam bis bii ni mu màggee bis ni mu seen bis bi la laaj mën a wax lu ma ci wax dara dañu waxtaan rek dëggantaan njaay saa waay ngeen nag nit ku ne waaye dëgg neex suñu borom mais bis bii am ngeen ñeneen ñu la waroon moom di ustaas yaa ngi fi jànkat alxuraan yaa ngi fi dem leen daara yi waaye xoolatu leen loolu xam nga lan ngeen xool fii parce que ñi leen seetaan ñun kenn du leen seetaan tey boo jël ustaas bi gën a aay ci àddina nga jëla man mii man la ñuy seetaan nga xam ne kon xaw ma ko yàq diine ma yéen ko yàq xaw ma maa ko yàq waaye yéen ñi billaahi wallaahi wa taalaahi ngeen am lay suñu borom bis bii nga war a dem yow mii amaat nga war a dem yow amaat nga war a dem xool kër ustaas yu mag yi ñàkkoo ni xam nga ustaas yow ñàkkoo ni xam nga ustaas ñàkkoo ni xam nga ustaas nga dem far force ne xaar ma dem kat Pawlish mii kat ci show bi xool Papa Iran kon xam nga ni su ma la waxalee Papa Iran rek xam nga ni mën na ko jël mais kon xam nga waaw mais kon yow dégg nga ma yow jël si man lu ma xam ci asura loolu dañuy waxtaan rek xaw ma ci dara xam nga tamit dëgg neex yàlla non bu dëgg neexee yàlla yow war ngaa xam ne lii may wax ni man dama ci wax nii may xaw ma ci dërëm da nga waroon jël alxuraan ñun ñi nga dem jànkat alxuraan yi gën a màggee ustaas yi ci ma leen micro yi neen wax leen luy asura bis bi lan la màggee bis bi lu suñu borom wax moo gën a mat duudu ñëw fii tey di ma wax waxi asura xam nga tamit tooñ nga ma dugal nga ma di wax ci loo xam ne lu mënu xaw ma ci dara mais Pawlish tamit ñi seetaan ñi comprendre kay yaa ma ci lax de man dama laa nuyu saafonteeg yow baalu ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan xaaral yaa ngi dégg bu da wax ci waay waaw léegi ma ne comme tey dañoo nekk ci xaaral déglu ma man wax sax waay nga waaye dëgg neex yàlla tamit tey moom nelaw nga moom bisu asura loolu bisu as duudu yoon nekk si duudu yoon nekk si tey moom léegi yow sa gars yi sax ñu wax dëgg la c'est très normal moom it mu jéggalu ak ñi nga xamante ni jéggalu ak xam ci asura ba nga ne woor naa rek déjà nga bëgg a dugal te yàlla boo sàggane du ma sàggane suñu borom bés bi la suñu borom di bés bi suñu borom di ma dégg ni suñu borom moom la wax ba fii la ñuy séddale nit ñi war a génn ànd ak ñi war a dugg classement bi déjà classement bi am na nu ko alxuraan di waxee waaxit isnayni salaasa arba xamsa sitta sawaane ci asra mooy bisu asra mooy bis bi bisu màgg la yow da nga war man loolu laa ci xam da nga waroon gis ñu xam saa ci gën a xam alxuraan nga laaj ne bis bi tey nan la amee impact ci ñun jullit yi waaye tey ba ma ko waxee tey waxi def laa fi wax rek billaahi wallaahi xam nga ci dara amal bëgg naa gàtt xam nga ci jullit la
boo xamante ni waaw xamul ma ci xam tey bés bi mooy bisu tamxarit bés bi mooy bisu julli bi bés bi la ñuy dund ak ñi war a dund liñ wax bu dee loolu moo am yàlla kenn xamul bés bi kii bés bi la war a dee bés bi la war a dund yàlla rek moo ko xam lu dëgg dama koo dégg ni nit ñi koy wax xam nga des fois ñu waxal yàlla loo xam ne yàlla wax ko kenn toogulal yàlla kenn nekkul ci wetu yàlla kenn nekkul ci moom yàlla rek moo xam kii dee tey ak kii dee suba waaye ñun suñu njortu te looloy bisu julli di bés bi la yàlla di classé bu dee day classé yàlla naa ci bokk yéen ñi fi toog tamit yàlla ngeen ci bokk ak ñi seetaan yàlla nañ ci bokk ci darajaay Seydina Muhammad chaque jour yàlla war naa def jour bi lañ war a classé pour ñu delloo suñu xel suñu borom gis naa ne ñuy woor nga woor yàlla da lay rey nga bañ a woor yàlla da lay rey waaye lu baax rek moom solo continuer ci lu baax man gëwuma bés bi ñu ne woor ko dafa baax ngay da ngay woor pour ndax yàlla gëwuma ni bés bi julli ko dafa baax da ngay julli pour ndax suñu borom loolu loo ko da nga ko def au fond yàlla xam na kuy xamale moom moo ñuy xamal kon moo lu gën a muus mënu ñu sàkk ci àddina waaye am nañ droit tamit ñaan ko suñu borom yàlla suturaal ñu sutura yàlla mooy lépp ci àddina boo amee sutura rek amul gudd fan yàlla may nu nag fan lu gudd may ko suñuy waajur may ko suñuy njaboot may ko suñuy xarit may ko ñu ni seetaan tey ku ma seetaan yàlla boo umpale yàlla na la bis bi tey nekk bis bi gën a neex si bis yi yàlla nga fekki déwén si darajaay Seydina Muhammad ñu nekk biir suuf yal na leen yàlla xaare àjjana yal na suuf oyof seen kaw ñu ñàkk waajur seen waajur tey bés bi tey ñoo ko fettoon ak seen i waajur moo la doon mooñal cere seen i waajur moo la doon tibbal cere seen waajur fekkewu ko yal nañ am xolu muñ xam ne yàlla xool li ko neex mu def ñi ñàkk seen njaboot yal nañ leen am xolu muñ ñi ñàkk seen waajur bu góor yal nañ xol ñàkk seen i xarit yal nañ xolu muñ parce que ñun ay jullit lañ ay doomu jullit lañ ñun danoo war a jéggalante danoo war a ñaanalante danoo war a yërmante ñun danoo war a yërëm suñu bopp yërëm ki ñu sàkk xanaa xamoo yàlla moo gën a am lu ñu metti man parce que moo ñu sàkk ba pare ñuy def lu bon yàlla bëgg na tey ku ñu sàkk tey muy jul muy chrétien muy nit ku am bakkan billaahi ñu doon war a siggil bu yomal xiyaame mu ne sama jaam bi lii ak lii la defoon li tax may ni ko ci àddina damaa ko xam ak yàlla tey moo gën a am gàcce ci ñun moo gën a am kersa ci ñun parce que li mu def pour ñu jaamu ko defuñu ci dara ñu ngi mooy ñu ngi def lu ñaaw ñu ngi yàq doomu adama ñu ngi taf doomu adama ñu ngi jëfin ku ñaaw ñu ngi waxin lu ñaaw billaahi moom moo gën a am gàcce aller ak retour te yàlla tey bëgg na ku mu sàkk ku mu man góoma jullit góoma musulman ñëpp suñu borom lañ jugee ñëpp bakke la ñuy nooyee amul kenn mosoo gi jullit bi nooyee tànk mosoo gi musulman bu nooyee tànk ñëpp ci bakke la ñuy nooyee mosoo gis ku dee ñu suul la ci soow ñun ñëpp ci suuf lañ jëm te ñun ñëpp a yem atte yomal xiyaam kon ñun ñi war nañoo sàggal suñu borom war nañ ko delloo cër bi parce que mënu sàkk ñi koo sàkk tey bëgg nga boo ko sàkkee mu nekk daal yi tey sa doom tey boo ko juree mu juddu tey ngay bëgg sama doom yàlla na tekki ñun yàllaa ñu jur ñun ñëpp yàllaa ñu seefi ñun ñëpp yàlla ñun mooy suñu papa ñun mooy suñu yaay parce que ñun moo ñu indi ci àddina kon ñun dañ ko war a sargal dañ ko war a delloo cëram dañ ko war a jox lim moom tey mënoo sàkk sa jaam di ko laq neexu kenn moom li mu sàkk neexu ko waaye ñun ñii tey ñoo ko war a delloo lim moom di ko sagal yàlla nag yomb na wax lu baax def lu baax dëkkee ci lu baax yàlla lu la bëgg jaamu yàlla méttiwul de wax lu baax rek jaamu yàlla la jëf lu baax jaamu yàlla la nit ki lu mu am yéene ko nga yaatal sa xol wi boole ci ñëpp bañ a def lu ñaaw bañ a jëfin ku ñaaw nit a gi lor nit ay kàddoom nit a gi rey nit ci ay kàddoom nit a gi yàq nit ci ay kàddoom kon nañu delloo suñu xol ci yàlla ñun ñëpp ci yàlla leen jóge ci fa lañ mujj kulli nafsin xatin mawti bakkan bu dund di nga ñoom dee nañu xam ni bés bii du jaas kenn ci àddina ñun nañu delloo suñu xol ci suñu borom nañu delloo suñu xel ci yàlla bu dee daa am lu ñu def yàlla nañu mànkoo ñu nekk ci jàkka yi nekk ci ñëpp dañu mànkoo sabab suñu borom yàlla boo koy ñaan da nga koy ñaan ñu ngi jéggalu suñu borom rek moo war ñu ngi dëkkee di def lu ñaaw di wax lu ñaaw di jëfin bu ñaaw moom ñu sàkk moo gën a am lu ko métti aller ak retour parce que moo sàkk ñi koo sàkk tey bëgg na tey yow ma koy am nga bañ koo làkk parce que nit du gis nit nga sàkk nit di ko làkk nit bëgg ko ci àddina waaye ñu mel ni jëfin gu rafet dañuy def gu rafet yal na yàlla baal ñëpp àq ñu baalante àq ñu suñu biir ñu yërëmante suñu biir adduna bii day jeex ñun ñëpp tey dañuy jëm mag
ñun ñëpp bala ñoo jëm mag am na ñuy dund am na ñuy dee nañu xool suñu vidéo suba nañu amee vidéo ci àddina nañu amee vidéo àlaxira nañuy xool suñu bopp nañuy xool suñu àdduna nañuy xool suñu melokaan nañuy yërëmante di jéggalante nañu baalante surtout nañu baalante ñun nañuy baalante nañuy jéggalante ay jullit lañ muy chrétien bi musulman bi nañuy jéggalante ñun ñëpp yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def sutura si darajaay Seydina Muhammad mu nekk loo xamante ni nag importance la wax na ko tey keneen koo